bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina maolana muhammadin sallallahu alayhi wa ala alih wa sahbihi wa xayra xadimihi ridwanullahi alayhi bokki jullit yi bokki taalibe yi bokk yi bàyyi xel jant bi TV ak seen réseau DTL noo leen ñu nuyu di leen ziyaar bu baax a baax nuyu ak ziyaar yi ñu jiital al xalifa al aam lil muridin Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh al Bachir noo ngi ñaan suñu borom mi dara tawul yàlla na gën a guddal ay fanam wéral ay cëram ba mboolem naal ak yéene yim am yëpp fas yéene ko liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul yàlla na ko defee ci coobareem te it ñun ñëpp ñu ànd koog moom gën gaa ref ci ne àndin noonu tim la ñu nuyoo bu baax Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Aliou moom mi nga xam ne mooy njiital Oxy di nuyu mboolem rek ñu jàpp ci liggéey boobu ñëpp rek ak seen réseau DTL mbokk yi nin ko baaxoo ànd ak yéen ci weer wi nga xam ne mooy weerul safar di weerul xayri wal baraka di weeru saada di weer wi nga xam ne ci lañ sëriñ bi sant woon ñu santale ko borom subhanahu wa taala waxtaan yooyu ci lañ jël siwaat incha allah borom bi subhanahu wa taala waaye xam ngeen ne ci wàllu caméra bi ñu ngi ànd ak suñu mbokk Serigne Malick Ndiaye ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax ci wàllu technique bi tim Serigne Abdoulaye Samb ak mboolem ñi fi nekk ñëpp rek waxtaanu tey wi ñu ngi ànd ak ku ngeen miin lool ci réseau DTL di Serigne Habiballahi Mame Balla Ndione xam ngeen ko bu baax a baax ci jant bi waaye xam ngeen ko fële ca Ceñeer waaye xam ngeen ko fële ca Lergui FM ca Louga noo ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax a baax a baax incha allah ñu fas yéene ànd ak moom nag thème bu am solo boo xam ne wax dëgg yàlla jar naa bàyyi xel lool ndax dafa bokk ci xaaji diine aqsaami diin salaasala muy iman islam ihsan waaye dañuy wax al iman bi tawxid wal islam bil fiqh wal ihsan bi tasawuf maanaam nit ki day gëm yàlla gëm googu nag pas-pas moo koy def pas-pas boobu nag lañ fas yéene waxtaane ñu koy tuddee aqida su ko defee incha allahu borom bi subhanahu wa taala bu ñu bàyyee xel sëñ Habiballah danañu dikke aqida moom mi njariñam ci diine ak njariñam ci doomu aadama bi incha allah kon sëñ Mame Balla kàddu gi mi ngi noonu incha allah nga dikkal ñu ci poñ bu am solo boobu bismillah aouzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah alhamdulillahi allati xalaqa samawati wal ard wa jaala zulumati wan nuur wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baadahu ixwatul iman wal irada asalaamu aleykum wa rahmatullah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli siti yaa fatah kulli yawmi saadatan wa biya basir qawmi mbokki jurit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba ñu làqoo ci sunu borom mi nga xam ne moo mën a dox suñu digg ak saytaane ñu ngi sant yàlla subhaanahu wa taala mi ñu defal nga xëy moo bind asamaan ak suuf def fi leer ak lëndëm waaye ñuy julli ci Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne gannaawam mos du am benn yonent buy ñëwaat bu yàlla di solo mu mel ne sëñ Ahmadou ni nga ko waxee gannaaw ba nuyoo suñu caméraman yi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi ak ñi nga xam ne ñoo seqal liggéey bi ñëpp waaye di siyaar waa réseau DTL bépp te bu ma ko waxee rek bàyyiwul benn organe ci organes yi nga xam ne ñoo bànqaasoo ci réseau DTL kon ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp sëñ Ahmad di la delloo nuyoo bi gannaaw ba ci jiitalee nag sëñ Mouhamadul Muntaqa al Xalif ak mboolem sunu kilifa yi diine yëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaar di la delloowaat kàddu gi sëñ Ahmad yaa Habib tubaarkàlla kon mbokk yi dégg ngeen nuyu bu am solo boobu incha allah borom bi subhanahu wa taala xam naa dañuy dugg rek mubashara ci mawduu bi muy al aqida maa hiya al aqida lan mooy aqida ak njëriñ yi nga xam ne dana ko jëriñ jullit bi nga xam ne ay njëriñ la yoo xam ne yu booboo fii la jëm yow xam laaj ba suñu Habib bismillah waaw barakallahu fiik ya Ahmadou laaj nga laaj bu am solo muy laaj lan mooy li ñu tuddee pas-pas arab di ko wax aqida pas-pas nag soo gisee ñu bëgg ko waxtaane nga laaj ko dafay mel ni mooy lépp ndax pas-pas mooy jiitu ci ab jullit su fekkoon ne ngëm yàlla dafa nekk ab bâtiment fondation bi mooy pas-pas mooy aqida bâtiment nag fondation bi bu dëgëree
loo ca teg da koy attan su bâtiment bi bu fekkee fondation bi dëgërut loo ca teg lu ne yàq sa alal lay doon waaye du am njariñ pas-pas nag suñ ko tuddee mooy pas-pas boo xam ne ci xol lañ koy def xam nga ne kalimatu sahaada yi nga xam ne kenn mënut a dugg ci mujtama société bi ñu nekk muy islam te tuddoo ko donte da nga koy tudd ci làmmiñ da nga koy fas ci sa xol mooy seede ne amul benn buur boo xam ne dees na ko jaamu ga jur njariñ ñàkk gaa jaamu jur lor ku dul yàlla waaye seede ne it Mouhamadou Moustapha yàlla moo ko yónni bu ci defee nag loolu mooy fondation bi leneen la ca tege muy taxawal julleeg aj Màkka ak génne asaka loolu mooy jëmmi bâtiment bi ci aju léegi nag sëñ Ahmadou loolu bu ñu lay taayee loolu ba noppi nag ki nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane te waxtaane moom ci pas-pas muy Xaadim Rasul il faut ñu xam ne yoon wii di yoonu murit yoonu pas-pas la ndax sëriñ bi muy feeñ jamono tey def wooteem bi fekk na fi ay doomi soxna ñu jàng alxuraan di ko jàngale waaye di julli di woor di def lépp waaye bi mu ñëwee xam ne loolu kat ndigalal yàlla la subhaanahu wa taala te moom it li ko tax a jóg mooy liggéey sunu borom bii mu bokk ci ñi koy beesal bokk ci ñi koy dundal ndax sëriñ bi dafa indi ñaari taxawaay ci wootee bi benn bi dafa nekk mujaddid nekk muhaafis mujaddid mooy ki nga xam ne dafa fekkoon li ràpp mu war koo yeesalaat waaye muhaafis nag mooy li nga xam ne bu koy yeesalee ba mu yees nag ba saa di taxaw nag da koy wattu ñag ko ba dara dutu ko mën a ñag gi ba mu ràpp loolu nag mooy xaqiida ndax sikk amul ne bi muy taxawal yoonu murit fi mu fekkoon jamono mooy dafa fekk xol yu ràpp xol yoo xam ne ràpp nañ mu war a beesalaat xol yooyu waaye mu fekk fi li ñu tuddee chariatul islam nit ñi di jaamu yàlla waaye fekk bi mu fi fekkoon wax nga ko léegi ci biir wax muy iman islam insaan xam nga ne iman tawhid moo koy jàngale waaye xam nga ne islam fiq moo koy jàngale waaye lihsaan tasawuf moo koy jàngale sëriñ bi nag ñett yooyu benn bu ne bi mu ñëwee fi mu ko fekk ci ni mu ràppee woon war ko beesalaat mu fekk fi ay téere yu koy jàngale waaye téere yooyu nag dafa amoon njàngale muñ koy jàngale moo xëy ràpp xol ya tax na déggin wi des ba nit ñi dañoo mujj dañ ko wan gannaaw waaye bi mu defaraatee xol yi ci pas-pas bu rafet bindaat téere yooyu yeesalaat ko dafa duggaat ci xol yi ba nit ñi mën koo mokkal di ko jàng njàngin woo xam ne déggin woo xam ne wax dëgg yàlla ñi mu fi fekkoon boobu déggewuñ ko noonu loolu gis nga da nga koy wax ci njàngale bi di wax ne kaada tara ka rasmi daari xat xafa fii sa zamaniya li mu di yàlla unafa wa tabihata siyamu suyuuxi saawil oda wa nuuri war a suuq kon wane na la kon lu ràpp la fi fekkoon ndax dafa mel ne xaw na bi ma fii ñëw fi ma fekk sunna pas-pas dafa mel ni bu doon ab dëkk ba daa ràpp ba yooni wa far xam nga dëkk bu ràpp yoon wa far ku ca bëgg a dem ca dëkk da ngay amuk jaaxle waaye nee na topp ca nag jikkoy sëriñ si yan sëriñ si newoon ci njub sëriñ si yoroon ay leer waaye yu saxoon ca xam-xam dem ba ñoom itam seeni pas-pas ràpp kon pas-pas yooyu nag moom la war a ñëw yeesalaat ko mu yeesal ko ndax historique iqtifaa asaaru salaf li biti xat suy nal bay nal xalaf kon loola mooy li indi cause bi nga xam ne moo tax xol yi ràpp mooy loola mooy dem nañ ba bàyyi njàngaleem ñu baax ñeeg fàttaliku ñu baax ñeeg dundal leen ak waxtaani leen moo tax nag bi mu taxawalee yoon wi la ko ndigal la mu am mooy rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat loolu nag pas-pas la loola mooy himma te mooy alhimmatul ali muy itti ju kawe joo xam ne ci la war a taxawal yoon muy pas-pas bu rafet boo xam ne pas-pasub sunna la boo xëy tawhiid a koy laytaay waaye taw pas-pas la boo xam ne sunna moo koy dundal mu fekkoon fii loo xam ne it muy ay aada day lu yàgg ci nit ndax nit ak aada dañoo yàgg waaye téewul nag lislaam lam cay fekk la cay rafet da koy nangoo bàyyi ci biir waaye lam cay fekk te mën a téqatal kiy dem loola lislaam da koy nangoo te koy teggilu loo tax mu waxoon ni
xaddul iraadati tarkal murida ali ma aada parce que dafa wax ni dëgg ak jaayante mooy taalibe bi dafay bàyyi li nga xam ne aada yi nga xam ne da ko fee fekk parce que aada yooyu day yàq pas-pas aada yooyu day yàq lépp lu jëm ci loo xam ne nii sa digg ak sa borom subhaanahu wa taala sëriñ bi nag ñëw kon war a am nag xaqiida boo xam ne mooy pas-pas boobu xaqiida boobu nag la cay firnde mooy laata yoon wi di taxaw mooy kero bi wuy juram génne àddina te mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon la dala ci sëñ Muxtaar Ndumbe marché la mi jiite wuy juram ak mag ña fa ne woon ñëpp bi nga xam ne yàlla dogal na waxtaan nañoo moom jaale ko wuy juram dañ ko ne ko ñun dey dañoo rafetlu sa digg ak sa wuy jur ci toppin wi nga ko topp fekk lu jiitu dañ ne ko ana Ahmadu mu ne maa ngi ñu ne ko jàll sil mu ne maa ngi dégg ñu ne ko ñu ngi lay jaali sa wuy jur waaye ñu ngi lay sant ci taxawaay gi nga taxaw ci sa wuy jur wi waaye ñu ngi lay sant ci njàng mi nga xam ne xam-xam bi nga xam ne fekk nañ ko ci yow sëriñ bi xam leen ni leen yett yooyu di day waajib ci man waaye day ko war ci ku ne mooy topp ñaari wuy jur waaye bi ci topp mooy jàng xam-xam ndax xam-xam day li war a xam bi ci topp mooy nangoo jaamu yàlla ndax loolu moo nu fi andi biñ ko waxee gannaaw loolu ñu ne ko léegi dañoo bëggoon buñ jógee fii ñu dem nga jaale Lat Joor wante fi mu seqoon ak sa waajur xalaqa yi mu amoon ak moom ci ay xalaat yu nga xëy da ko doon taatan ci Mamor nekkoon conseil am ci wàllu diine nekkoon léppam yoo xëy Lat Joor ci la diisoo ak moom doy la woon ci am xelam loola ñu bëgg nga féete ko fa moom itam mu féete la fa mu féete woon sa waajur sëriñ bi foofu la njëkk a feesal dëgg-dëgg aqida ndax aqida ba pas-pas ba mooy nooy wax ne xaalu li irkan li abwaabi salaatini taus jawaïsi toxni ko la maay wax nañ ma ne sax ne ma jàngal jëm ci bunti buur yi ndax mën naa fab ay jawaïs ay fonction yoo xëy dana ma jëriñ dana ma woom loo waxtu wu ne waaye da ngay gis ne la mu tontu mooy xasbi rabbi waktafaytu bi wala storadin xayra ilmi wa din te loolu muy dëgg-dëgg pas-pas ndax benn mooy pas-pas mooy doyloo gi mu doyloo yàlla wóolu gi mu wóolu yàlla waaye wóolu gi mu wóolu ne yàlla ànd na ak moom mu xam ne nag ki ànd ak yàlla xam ne yàlla ànd na ak moom loola day pas-pas bu day sëkk boo xam ne amatul lu ne ci kanamam lenn lu ko mën a gàllankoor ba fi mu jëm du fayal te loolu nag mooy pas-pas bi nga xam ne képp ku wax ashhadu an la ilaha illa ashhadu muhammad rasulullah loola mooy li la sa borom war a jaral sëriñ bi nag boromam pas-pas boobu la amoon boromam jaral ko ba bi loolu jàllee ba mu tontu loolu mag ñi te loxo dem gimiñ ca jamono booba ak yeneen xësida yam ci to xaala safion nag yi ca aju yëpp nga xëy dañ ne dañ maa damaa dese ndax nangam yooyu yëpp mu leeral ko ba mu ca jógee dafa gën a feddliwaat pas-pas boobu ba keroog bi mu amee ndigal a taxawal yoon wi parce que mat na 300 parce que 1880 ci ni ko taarix nettali la way juróom wàcc ba 1883 mu taxawal yoonu murit waaye ni mu ko taxawee mooy ni ma ko waxee léegi man arada ma aradna fal yasir bi shayrina mooy li ñu bëgg ku ko bëgg doxal ànd ak noonu te si nga xam ne il faut nga xam ni Sëñ Tuubaa pas-pas bu leer moo tax keroog jamono boobu ci biir Kajoor ko xam booba jamono booba ak parlement biir Kajoor ak li fi nekk ci maanaam ci nguur li fi nekkoon ci arrogance li fi nekkoon ci yeneen ak yeneen sëriñ bi àtt na en tant que ndaw li ñu ko mën a waxee ci shaa'ir àtt na yëkkati kàddu gu toll noonu wéeruwut ci bàyyi ñàkk na ko wéeruwut ci nijaay wéeruwut ci mag wéeruwut ci kenn te amoon na ko amoon nay bàyyi yu ndaw am lépp waaye loolu lépp moom xam ne loolu lépp baax na waaye am na ku leen féete kaw ku mat a wéeru koo xëy du daanu mooy yàlla pas-pas boobu mu am ko ci la taxawal yoon wi parce que bi muy taxawal yoon wi ñu ko mag la fekk ci biir ëttub kër baayam ñuy ay borom yi xam-xam dañ ak réer ñu jaxasoo woon ak moom waaye keroog waxam joojee da ca amut lenn lu mu cay tiit mbaa lu mu cay ragal ndax nee naa la li jiitu ci moom mooy pas-pas bi moo tax bi mu waxee loolu da ko wax rek dugg ci biir ba mu duggee ci biir ba mu waxee wax ja pare waxu ko di fa nekk di làq dafa wax dugg ci biir dellu ca lam nekkoon coow li bari ñii ni ko boole bi ci Irwa Nadim li ëpp dem waaye li néew toog waaye ñu dem a dem bu yàgg nag la néew la ëpp topp ko waaye la néew des noonu la ko sëñ man la mu jom dagga na waxee ndax njëlbeen nga mooy lu néew a ko topp waaye ba njëbee ba ci biir léegi nag lu néew ñoo opposé wu parce que xam nañ ni kii dafa am lu jiitu ci moom mooy pas-pas bu ñu xamoon ci moom ak sàmm gi ak doyloo gi yàlla ak yàlla jaral ko loo xam ne dañ ko xamoon ci moom
kon li muy wax ni day lu dëggu ci moom loo xam ne yàlla jaral na ko. bi ci topp mooy gannaaw bi loolu amee te mu toll woon ci def wër boobu mu doon wër di dem ci ñu baax ñi di dem ci seeni ñiy dund ak ñi faatu ci awliya yi ak yam doon def yëpp xataa ba ci yenn askar yi nga xam ne yenn sikkar yi nga xëy da ko doon jël yenn maanaam yenn awraad yenn werd yi ba keroog bi ko benn naar ne ko yow kan mooy sa sëriñ mu ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko yow lu tax ngay dem ci ñenn ñi di jël seeni werd mu ne ko waaw dama mel noonu ne ab silmaxa booy sàkk ku ma gindi te booba xàmmewuma ki xam ak ki xamul waaye boobee nag la ma sama borom xëccal boppam la ma si yonente bi xëccal boppam ci jagleeg sunu borom subhanahu wa taala sëñ Ahmadou loolu pas-pas la parce que li tax mooy bi muy def loolu waaye da ngay xool foofu fu njëlbeen googu rek ba fi mu fi tàmbalee ba 1895 bi muy 5 septembre bi ni nga ko waxee nga xam ni 18 safar da ngay xool pas-pas bi mu àndal keroog bi nga xam ne mi ngi jógee Mbacke Bari jëm ba jeewal ba dajig al istimaar yi muy comme l'administration coloniale bi waaye ba muy dem Ndar ba jàkkaarloog face à face gouverneur général benn pas-pas la am boo xam ne soppikuwul te mooy yàlla kenn la amul benn buur bu dul yàlla amul benn buur boo xam ne doyloo naa ko benn te dinaa la wax sax lu njëlbeenu loola nga xam ne xëy na damay bañ a guddal ndax waxtu wi waaye ba demee ba taxawal yoon wi sax diggam ak Lat Joor ak Xaadima Jaxate Kala yenn masalay fiq yi nga xam ne duggoon na ci seen biir ndax la ko andi mooy Lat Joor ak Xaadima Jaxate Kala dañoo jaxasoo woon Xaadima Jaxate Kala di boroom xam-xam boo xëy kenn mënu koo contesté Lat Joor doy loo woon ko ci ay atteem ak ay ubbeem bi yàlla dogalee bi nga xamee ne Ahmadou Sayxu benn dëkkoon Fuuta ab sëriñ la bi muy xeex ci Samba Sadio te ay tuuma rek la woon nag mooy da doon woote nubuwa Lat Joor fexe ba ànd ak tubaab bi dal ci kawam rey ko lañ màngee ci alal ci moom ak ay jaam ñu téye leen bi nga xamee ne am na ku tuub ci ñooñee ñëw ci sëñ Tuubaa tuub sëñ Tuubaa ne ko dell lool la nga jëlee woon ci ñoom loolu nag xaw leen a metti ba ñu daje moom jëmm jooju ak ñi bokkaloon loola ñu ne ko yow de dañoo bokk ak yow ndab di lekk nga jékki-jékki jóg yemoo ca jël suuf xëpp ca ndab la muy leen wax ngeen dëgg de waaye damaa tib bi ma nee ba di ko sax aw weñ corox ma tiit loola moo waral ma def li ma def te weñ wi ko corox rek mooy lislaam ji dugg ci moom loolee nag bi nga xamee ne Lat Joor affaire boobu dégg na ko mu woolu sëriñ bi dafa ne leen man jomb naa am naa kersa malaayika yi yàlla yi subhaanahu wa taala di gis samay tànk di yenn sama jëm may wuyu beneen buur bu dul yàlla sëñ Ahmad loolu pas-pas la loolu xaqiida la boo xam ne sëriñ bi da koo doy la woon ba keroog bi mu dajee borom ndarit mooy pas-pas boobu la am mooy mboolem tuuma yi nga xam ne dañ ko tuumaaloon ci wane ne day woote ak nguur dafay woote ngir bëgg a résister wu pour dal ci kaw tubaab yi ci xeex comme ñi ngi koy nuralee comme Ahmadou Sayxu moomu comme Maba Jaxu Ba comme Cheikh Omar Fouti ndax ñooñu si xam dañoo sonal woon tubaab bi sur le plan économique parce que tubaab bi mënoon nañu woon ci combat mais nag ay alal yu bari fare nañ ko ci seen guerre yi ñu ñàkk ci ay soldats ñàkk ci ay matériel ba seen économie bi xawoon na doy waar léegi xam nga loolu bu amee ba jàpp ne li fi newoon masaka maanaam Cheikh ñi fi newoon ci ay nit yi diine joggi nañ ci seen kaw bu sëñ tubaab génnaatee tubaab yi dañuy xaw a am tiit am ak jaaxle wan ne kon kii moo léegi pas-pas bi mu amoon ak fi mu nekkoon par rapport ak jamono ndax booba réew mi dafa xaaj ñetti xaaj benn bi ay doomi soxna lañ benn bi administration coloniale bi muy tubaab yi bi ci des mooy innocent yi nga xam ne ñoom ay sénégalais lañ lambda mais ñoom ñi ngi ci lañ nekk rek cimpo caaxaan niñ ko miine bi mu ñëwee nag wane ni lii ay caaxaan la pas-pasam may na ko mu xam ne pas-pasam àgg na ci mënta jaxasoo ak ñoom loola taxoon na fiiraa ngi am diggam ak doomi soxna yi parce que li muy woote xamuñu ko te dafa mel ne dafay yàq ndax am na ñu nekkoon ay nga ñu baal ma ci wax yi ñu nekkoon ay professionnel booba ci caaxaan yi te ñooñu ña ngay bàyyi loolu ñëw ci moom te loola booba doomi soxna yi loola am na ca loo xay am na luñ ca doon jariñoo loola nag bi mu amee nag ñoom itam nag ñu mel ne dañoo xaw koo fiire ñoom itam ñu ànd ci li nga xam ne tubaab yi ñu ngi koy tuumaal loolu moo andi problème mu sëriñ bi ak tubaab bi
gannaaw li ci jiitu nag mooy coobare sunu borom ji nga xam ne moom sababu xaybati ana la araada an alamino jaa nga xam ne moom loola moom leneen la waaye li nga xam ne mooy saayir si mooy mën nañ ne loolu la mooy paqidaam pas-pasam moo ko yóbbee mën nañ ne diggam ak tubaab yi moo ko jaxase diggam ak tubaab yi parce que loolu da ko doon incarné te boobu peuple bi d'accord ak moom comme d'accord ak moom nag te tubaab bi dafay yeewu parce que tubaab bi li muy bëgg a def day bëgg bu koy def ëllëg da cay xalaat mën na am procès bu cay am kon léegi da koy jaar ci par kii mooy looloo waral nag ñoom fi nga jàpp mooy nañ ko woo suñ ko woo léegi laaj ko danañ am yoo xam ne danañ ko def loo su ko deful léegi dañuy jàpp ne moom léegi moo nu tooñ su ko defee ñoo xam ne kon kii kat vraiment li ñu bëggoon ci am nañ ko parce que kii kon loolu mën nañ ne mooy sabab bi loolu war a bi nga ko joxee ay convocation te sëriñ bi leetar bu nga ko tubaab bi mës a bind mbaa ndaw bu dee ndaw day yeble ndaw bu dee leetar day bindaat leetar delloo leen ba gis nga ne bi muy dem nag ni nga ko xamee muy 18 bi muy départ Mbàkke Bari fekk na boobu ñoom ñu jël seeni matuwaay pour ne dañ koy jël si loolu la foofu la tàmbalee waaye pas-pasam may na ko delluwut gannaaw benn yoon ca lam waxoon mbaa lenn loo xam ne gis nañ ne luy nuru ne maanaam dafa dellu gannaaw ci li mu waxoon ba bi muy départ li mu recommandé ak njaboot tamit mooy maa ngi wuy ji woote boo xam ne dañ maa woo ci kaw tooma waaye nag li ma leen di dénk mooy la ma leen dénk mooy dénk naa leen yàlla ak seen baay Ceerno loolu la wax njaboot gi mën na ne yoonu mu yëpp mu dénk leen borom daaru pas-pas boobu it nga xam ne da koo yar dafa jàngal borom daaru def ko ci moom loolu war a en tant que ndaw ci saayir mu mën a jël yoonu mu yëpp téye bu dëgër tam axma loolu mooy pas-pas parce que borom daaru it bu fekk ko ne pas-pas bi sëñ bi def ci moom dëgërul yoon mën na saaw balaa sëriñ bay ñëw ndax gis nañ fi ab yonent yàlla dénk na ko njaboot ab yonent yor na njaboot waaye njaboot ga ba mu ko dénkee kam doy loo woon it ba mu demee gannaaw ba mu ñëwee léegi am na lu ko naqari ca njabootam loola lu muy tegtale mooy kon pas-pas mooy lépp mooy li am solo kon si nga xam ne dama lay kii nga dil si waat bu ko defee ci kanam incha allah ñu yeggale waat. ba kay jërëjëf sëñ Habiballah tubaarkàlla dafa mel ne suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel jant bi TV ak seen réseau DTL tubaarkàlla léegi rek ñu xam dëgg-dëgg aqida mooy lan. dafa mel ne baat la boo xam ne li muy wund ci wolof mooy pas-pas loolu moo tax boo delloo ci diine ni ko sëñ Habib waxee maam Balla mooy xaaj bi njëkk ci diine ndax dañu al iman bi tawxiid maanaam gëm yàlla ci wéetal ko mu am juróom-benni ponk juróom-benni ponk yooyu yëpp day dellu ci xol iman billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil aaxiri wal xadri xayri wa shar yooyu yëpp nag boo ko tënkee yóbbuwaat ko ca ponk bu njëkk ci juróomi ponk lislaam muy ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah mu daal di cee jeex tàkk loolu nag xol a koy fas kon dëgg aqida daal ci xol lay nekk ngir nag diine jaam bi ñoŋ la mu war a fas mooy loolu mu wax mooy ni nga ko waxee muy ponk bu njëkk ci lislaam muy shahadatayni muy ñaari baati seede yi dina gën a leere ci ñun naañ ñi ci ki ñu ko woon nun tem jaraloon ko lu ne muy Sëriñ Tuubaa Xaadim Mustafa moom mi waxoon ne badaliya anna allaha laa rabba xayruhu wa anna rasulallahi faaxal waraa xusna loolu ci moom ñun ci sëriñ bi mbirum aqida ci ñun ci sëriñ bi la leere moom dane leer na ma naññ ne yàlla kenn la yonent bi moo gën ñëpp badaliya anna allaha laa rabba xayruhu wa anna rasulallahi faaxal waraa xusna loolu nag bu mu ko waxee yéemut ci aw làmmiñam da ko fas ci xolam ay ciiram di ko jëfe mu jaral ko lu ne kon aqida ngoog maam sëñ Habib noonu nga ko waxee aqida sëñ bi ci boppam mooy aqida ci boppam sëñ bi ci boppam buñ bëggee xam aqida sëriñ bi ci boppam mooy dëgg aqida fi diin ndax moo fas mboolem lu le fas ci xol rek moo ko fas yóbbaale ko moom sëriñ bi waaye nag su fekkoon ne daf koy jërëg yóbbaale ñu ne dana xaw a doy waar da ca yar njaboot gépp wax ko Cheikh Ibrahima maam Cheikh Ibra Fati dañu téere bi Sëñ Tuubaa njëkk a bind ci tasawuf te mooy dëgg nit ki ni muy fasi diineem te mooy nga jaamu yàlla mel la yaa ngi koy gis ndax suñu borom soo gisul mi ngi lay gis muy masaalikul jinaan bi mu koy bind la koy jàngal maam Cerno Ibra Fati moom la ko njëkk a jàngal kon dañ naan téere boobu di masaalikul jinaan maam Cerno Ibra Fati moo ko gën a dégg képp ku koy dégg téere boobu yi
dañ naan dëgg tasawuf ak nit ki ni muy fase di nim dëgg mi ci biir téere boobu kon li ko yàlla joxoon guufa ko rek yóbbaale bi muy dem ci tukki bi waaye yar na ci njaboot gi waaw moo tax ba suñ jonn tey duñ dañ mukk di jariñ ci sëriñ bi radiyallahu anhu wa nafa'ana Allah ba aqida boobu nag boo fekk xoole fi jamono toll daa mel ne mooy li nga xam ne dafa ronqiku waliyaasu billah dafa ronqiku lool ci xol yi ndax boo jëlee Sëriñ Tuubaa Xaadimul Mustafa li ko lislaam jaraloon nga xam ne jaral na ko lu ne ba muy dem wax ne xusuur ya qallat wal ahlu an nii tafarraqat li madahi lazi anhu l madahi qasiru nee na samay kër dem na ba gent dëkk yi mu sañcoon rek nga xam ne dëkk yi mu sañ dëkk mu sañ ci yàlla ko jëmale ay daaru salaam ay Tuubaa gi nga xam ne moom la gënoon a bëgg ci daaru rahman mu ne sama dëkk yëpp gent na daane sama njaboot taqali ko na ñoog man waaye ngir lan ngir ki nga xam ne lu mu ko defal ci liggéey rek xeeb ko kooku suñu borom ma ko joxoñ ndax boo ne ashhadu an laa ilaha illa la nga ciy teg mooy wa ashhadu anna muhammada rasulullah mu jaral ko léppam nag ndax loolu mu wax xam nit ki la mu gën a bëgg mooy ak njabootam mu ne sama njaboot tàqali ko nañoo man ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy dëgg-dëgg pas-pas ndax boo delluwaat ci ñaari ponk juróom-benni ponke iman billaahi ngay wax wa rasulihi gëm yàlla ak gëm yonent bi kon jaraloon na ko loolu lépp mu buur nag jëm ci yàlla gàllankoor yëpp daf ko dagg daf na justu jamial aqabaati tayya wala xaqa ma alayya mboolem maanaam aqabaat yi dem muy yi nga xam ne ñoo ko doon gàllankoor yëpp da ko dindi ba mu set wecc muy sode bi mu doon dund jamono yooya nga xam ne dafa doyoon waar lool sur le plan social yooyu yëpp ay gàllankoor la woon fexe ba dañ ci yooyu yëpp nag mu dese ko nag benn bi nga xam ne moom mënutoon a ñàkk ala kulli xaal mu dind ko ba mu jeex tàkk mu soog a ñëw samp diine ñëpp mën cee jariñu muy colonialiste yi wax nga ko léegi bi muy dem ci kii bi yooyu di ponki diine nga xam ne mooy ponki dëgg tawxiid muy aqida dafa mel dafa ànd ak ñoom dañ rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi téere bi yàlla bi la ànd ak yonent bi daan ne waasaabu fil bahri na adur kon yaakaar na ne ñoom duñ ko mënal dara ginnaaw ba nga xamee ne suñ borom mi nga xam ne moom moo sos dënd bi sos adduna ak alaxira yim gën a fonk ñoom la àndal ñooñu ne ko ànd ak ñoom yaakaar naa ne képp ku lay gàllankoor yaakaar naa ne yaa cee sonne moo tax bi mu ànd ak tubaab bi moo am ndam ndax aqida boobu ngay wax moo ne woon ci moom moo ko animé moo tax tubaab bi mënul woon ci moom dara moo tax tukki bi yàgg na lool metti na lool waaye loolu mu façon ci xolam mu yàlla kenn la yonent bi gën ñëpp kenn musu ko cee mën a deltoo ginnaaw musu cee deltu ginnaaw mus ta ragal mus ta yox-yoxi egg na ba ci keroog bi muy lal deram bi di ko teg ci ndox mi di jaamu suñ borom pas-pasam boobu moo ko yóbbu ci loolu kon pas-pas suñu Habiballah ni nga ko waxee léegi mooy diine saa yu dëgëree rek diine nit ki dëgër waaye saa yu wayafee rek wax dëgg yàlla nit ki diggam ak yàlla day gën a wayaf rek wala yaa si bi yàlla na ci yàlla musal kon dëgg-dëgg pas-pas mooy loolu sëñ bi ci ëpp mooy pas-pas suñu Habiballah li feeñ ñu xool sëriñ bi rek ñun danañ xam lan mooy pas-pas te it boobaa danañ gën a mën a jariñu ci baat boobu nga xam ne mooy tax ñu gën a mën a jaamu yàlla jaam yi nga xam ne moom la gërëm foo xool ci ay bindam rek ak doxalinam pas-pas da cay feeñ waaw ala kulli xaal ni nga ko waxee léegi rek tubarkàlla ci loolu daal la ñuy xamee ne kon pas-pas mooy lépp jaam Sëñ Habib da xam naa ko dama lay delloo kàddu gi rek incha allah nga ñëwaat ci baat bi ak njariñ yi nga xam ne tamit wax dëgg yàlla làmboo na ko lool ngir jaam bi mën a muccal diinam incha allah ok fik yaa Ahmadou Kébé borom aljawahir sëñ Ahmad xam nga pas-pas fi ne boo ko doon waxal fi gone yi nga xam ne xëy na duñ mën nañ ko bañ a xamee wala mag ñi nga xam ne jumbut léeg-léeg sax boo nee pas-pas ñu ne luy pas-pas boo nee xaqiida mooy baat bi ci arab boo nee pas-pas ci wolof waaye yow mi ñaw te yor ak wëñ yaa xam da ngay boros wala looy def rek da ngay xool ne bopp wëñ gi il faut nga fas ko bopp wëñ gi ndax boo ko fasut soo borosee boo yenoon la boros ba ngoon boo ñoddee la nga borosoon lépp day nekk en chero parce que lu tax mooy dafa dëgëru sëriñ bi loolu moo tax pas-pas boobu nga wax ne sëriñ bay pas-pas ndax yoon wi ci pas-pas la ko taxawale te mooy noonu nga ko waxee léegi ndax bi mu dem ci loolu waral keroog bi mu jàkkaarloo borom Ndar pas-pas boobu la am keroog biñ ko ba nga xamee ne daje nañ te waxtaan te xalaat ya fa génn mooy génnee ko
ni ko alxuraan doon ni ko yàlla waxee woon yonent bi ne ko fàttalikul ba nga xamee ne lenn ci say bokk ci Makka ñi ngi pexe ay pexe benn mooy tëj la biir Makka dootoo génn wala ñu ray la wala ñu génnee la te pexe ma la ñuy pexe yàlla leen ndax pexe mu mel noonu it xam nga ne moo amoon ci Ndar ci sëriñ bi dañ ko war a def mais xalaat yi yëpp dañu mujj dëppoo ci nañ ko génnee parce que buñ ko téyee Ndar mën naa nekk day dem ba kii bu ko defee buñ ko rayee leneen mën na ca xew léegi génnee gi nag nañ fexe ba mu génn rek suufu li nga xam ne mooy Afrique génn sori boobaa rek lépp na waaye boo fekk na xamuñu ne sëñ bi pas-pas bi mu àndal mooy moom rek ndax loolu naka jekk njëlbéen la ma waxoo rek wala arjo wala maanaam yaakaaruma wala may ragal ku dul yàlla subhanahu wa taala lastu aqaafu wala arjo siwallah maanaam nekkuma der yaa ragal mbaa may yaakaar ku dul yàlla ndax man yàlla rek pas-pas boobu nag da nga koo wax léegi parce que jamono moo àgg foo xaye dafay mel ne pas-pas yi moo xumaat waaye gis nga ba bi muy leeral it ak muridu saadiqit pas-pas ba rek la indiwaat wax sifa yam wax pas-pas la ndax sifaatu saadiqin arbaat xas nasamtoo xawfal iqtiraar boo xoolee lam ci njëkk a wax mooy suma maxa nu mu ko waxeeti asidqu mahabata sayxi fi mahabata sayxi abad loola pas-pas la mooy dëgg waaw pas-pas boobu la mas a àndal moom la mas a wane ba ci bi nga xamee ni yàlla dogal na dem na ba àgg ci wax nga ko léegi ci julli ci géej géej bi mu demee Gabon coono yañ ko fa togg ak maa yombaak fi mu jaar yëpp mooy pas-pas bi mu àndaloon tax na dara musu ko cee naqari ndax lépp da koo delloo ci yàlla subhanahu wa taala loolu natt bi tar keroog la gën a sant yàlla waaye keroog la gën a gërëm yàlla subhanahu wa taala ndax xam gi pas-pas bi mu am diggam ak borom subhanahu wa taala dara yolomu ci te su ci dara yolomoon rek lu bari mën naa yàqu ndax bàyyil xel ne li ne woon ci gannaawam ndax dafa wax ne dem gi day li tax mooy su ma demut woon mooy danaa def li ñu tuddee nasaraanu te kon waxuma la moom waaye nit ñi ñëpp danañ dem sawara donte danañ dem maanaam danañ dem àjjana yi mooy danañ jaar sawara def fab diir mooy kon mu xam ne lii nga xam ne xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki leen war a taxawayin woo xam ne dana leen taxawin woo xam ne ñoom ñëpp danañ mucc ndax xam te pas-pas boobu la mas a am ba lépp lu mas a jëm ci loo xam ne nii luy wàññi pas-pasam la wala dara keroog boobu dana fexe ba bakkanam dana jaayanteeg bakkanam ba gën a dëgëral pas-pasam ba maanaam loolee nga xam ne moom la façon dara munu caa kii kon bu ko defee kon sëñ Ahmad ñu xam ne loolu mooy pas-pas kon sëñ Ahmad dama lay delloo kàddu gi incha allah ñuy ñëwaat ci kanam incha allah. waaw jërëjëf sëñ Habiballah tubaarkàlla ni nga ko waxee léegi rek Serigne Touba Xaadimu Mustafaa moom tubaarkàlla bu ñu bëggee xam baatu pas-pas dëgg-dëgg ci diine dañuy delluwaat ci moom rek moo na ko woon ndax baat boobu moo ko jëfee ñëpp teg ci bët ak lam ko jaral lépp rek. loolu moo tax incha allah tubaarkàlla bi muy dem ci liggéeyam bu sell boobu la wax ne tubaarkàlla bis bii nga xam ne ci la doon dem. la wax ne bu dellu see nañ ko ci santale boromam subhanahu wa taala kon loolu mooy màggal gi. waaw màggal gi nga xam ne ba tey daf ko delluwaat rek ci aqida muy pas-pas muy sant yàlla. boromam subhanahu wa taala ndax boo demee ci ay maqamatil yaqin ya dafa mel ne tubaarkàlla shukru occupé maanaam am na fa maanaam wàcc waaye bu mag diggante jaam bi ak boromam subhanahu wa taala ndax nit ki buy sant yàlla rek mi ngi jëfi ndigalul boromam subhanahu wa taala ndax suñu borom moo wax ne fashkuruni fadhkuruni adhkurukum washkuru li wala takfuruni suñ borom du koy fàtte ndax moo bind jaam ñëpp waaye daa bëgg jaam bi rek sax ci ay ndigalam mu ne boo saxee ci samay ndigal li ma warloo yow dinaa la ko defal waaye nag na ngeen ma sant te bu leen ma weddi fadhkuruni adhkurukum washkuru li wala takfuruni kon li fekk jaam bi mi ngi sant yàlla mi ngi jaamu yàlla moo tax xaadimul Mustafa mi nga xam ne moom xeeti nu jaamu yàlla yëpp la xam fi jaam bi mën a jaar ba mën a xeetali ko adduna ak àllaaxira yëpp rek suñu borom tegal ala kulli xaal loolu moo tax mu digal ñu bi nga xam ne moom tubaarkàlla gaaw na lool ci xeetali jaam bi te moo di sant borom subhanahu wa taala gannaaw ba nga xamee ne wax na ne ala kulli xaal ne leen bir ne ngërëm lii ma am ci suñu borom mu ngërëm lu sax dàkk bi ma ko daan am dañ naa coono yu dul jeex ala kulli xaal coono yooyu nag wax dëgg yàlla moom wax dëgg yàlla tubaarkàlla metti na lool waaye nag ngir ñu am ci pay gi nga xam ne moom la ko yàlla di fay moo tax mu ne nañ ko sant li borom subhanahu wa taala moom moo ko njëkk a defal boppam sëñ Maam Balla xam nga bi mu ñibbisee njaareem tubaarkàlla ci
1921 la ñëw def na ko juróom-benni at nag ndax 1927 la légal yàlla daan ne nag nañ ko santale borom subhanahu wa taala ci fukki fan ak juróom-ñett yi nga xam ne mooy màggal gi sëñ Habiballah muy lu am solo loo xam ne tamit nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ci ndigal yooyu nga xam ne moom la joxe woon daan ne ala kulli xaal nañ ko santal yàlla ci ala kulli xaal jàng alquran jàng xasida ak bernde daan ne diggante ginaar ba gileem lu ci waay am na ko ci defal loolu yi nag incha allah lu mat a bàyyi xel sëñ Habiballah bisimilah. ok barakallah fiika sëñ Ahmad ci buntu boobu nga wax xam nga Ahmad boo tuddee màggal ba tey yaa ngi tudd pas-pas sëriñ bi dafa bëggoon bisam bi nga xam ne pas-pas la maanaam yoonam bi tukkee bi te mu sant ñu ci ak cant cant ga ñu cante ko ceewu pas-pas yin wu rafet mooy képp ku jóg di màggal si pas-pas bi ngay am mooy woote wuy yëpp sëriñ bi wala jëfe ndigalal sëriñ bi ndax boo ñëwee jëfe nga ndigal soo toogee te jëfe nga ndigal mooy ki màggal si wut te defe ni mu ko sante ak ki ñëw te defe ko ni mu ko sante waaye lépp pas-pas la yow mooy rafetal sa pas-pas sooy ñëw nga wane ne kat man kat dimuma maanaam nekkuma ko damay dem benn li ñuy tuddee damay vacances wala damay dem benn sortie wala damay dem benn lenn waaye damay dem ngir màggali loolu nag boobaa pas-pas a koy laaj taaj mais nag su fekkee da ngaa jàpp ne yow bi ngay dem da ngay dem ci leneen woo jàppee ko leneen ab foire ngay dem wala leneen ngay dem su boobaa loola dañoo bëgg kuy màggal si nga ànd ak pas-pas te loola kat si nga xam ne lu tax muy am njëriñ mooy loola ca mën a dab yàlla nay lu baax waaye lu mu ca mën doon lañ la cay fay mooy pas-pas kon la am solo mooy ndax wa innamal a'malu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa te dañuy wax ne an-niyyatul mu'min ablagu min amali kon li ngay fas mooy fas yéene ba ci yow mi dëkk ci dëkk bi di Tuubaa foo mën a dëkk mooy fasal ne bisub sëriñ bi day fasoo naa ci lépp lu ma xam ne lu baax la ma def ko ci waaye fasoo naa ci li mu santaane la dala ci ganaar ba ci gëlim lu ma ci man danaa ko def waaye fasoo naa ci lépp lu ma mën ci alxuraan ak xasida waaye fasoo naa ci gépp gu gan gu ñëw moo xam sama kër la dal wala damaa dajeeg moom la ma ko mën a laaye biire ma laaye biire ko ndax waxuma la màggal sax waaye jëmmi teral gan ñëpp xam nañ ne sunna la ndax man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxir falyukrim dayfahu kon loolu rek day wane ne kon màggal gi lu am solo la kon il faut ñu rafetal pas-pas yi xam ne sëriñ bi daal yoonu pas-pas la ku la ci gën a rafet pas-pas gën ëppale la ci yiw màggal gi màggal pas-pas la sëriñ bi pas-pas la ci woote kuy wuy si amal pas-pasu wuy si sëñ Muntaxa loolu la woote kuy wuy si àndal ak pas-pasu wuy si te banne jàppe ko rek ne lekk ak naan la yooyu baax na waaye nañ xam ne nit ki gannaaw lekk ak naan ba bu dul màggal da nga koy def waaye am na lu téew loo xëy da nga ko doon def mooy bu julli jotee da ngay julli bu woor jotee da ngay woor añ màkk génne asaka jàng alxuraan sa waqafu alxuraan jàng sa xasida lépp bu lekk jotee nga lekk kon lekk gi du tus ngay lekk waxtu yi nga lekkut xoolal ci sa pas-pas na mu rafete nga xool la rafet ca jamono boobu nga def ko te bañ a doon rek loo xam ne da ngay ñëw di sene ba ka photo woo ko am waaye sangoo ko soloo ko summiku loolu baax na waaye nag liggéey bi nga xam ne it dañ koy liggéey ci kër yi ku ca man la waaye du rek cambal ni ñu ko xamee ak yenn yi wax dëgg yàlla loolu wax dañ ci gën a sensibiliser ndaw ñi ak jigéen ñi te xam ne nag loolu ñi màggal gi mu sëñ bee ko woote waaye nag am na nu mu ko bëggee woon waaye rawate nag yar bi ak teggin yi ak jikko yi rafet yi te loolu mooy dellu ci pas-pas sëñ Ahmadou kon daal loolu la ñuy dénk bépp taalibe boo xam ne yaa ngi ñëw nga fexe ba ànd ak pas-pas boobu parce que loolu dana tax soo ñëwee saw ñëwin dana rafet leneen lu yàlla dogal ci lu cay fay sax fay dana rafet incha allahu taala waaw jërëjëf tubaarkàlla sëñ Habiballah tubaarkàlla ni nga ko waxee kon muy bis bi nga xam ne moom la sëriñ bi digal ñu sant ko borom subhanahu wa taala kon la ci ëpp solo mooy tubaarkàlla képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi nga jëfe ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi digle woon Cheikh Ahmadou Mountakha yeesalaat ko bu wér a wér a wér Cheikh Ahmadou Fall mi nga xam ne moom moo ko njëkk a woote fii ci biir Touba dafa xam ne woowuma leen ngir am wut dara ci dara ne kon danaa ko def yeneen waxtu wudul nawet dama leen woore ngir topp ndigalu Sëriñ Touba daan ne ni ngeen dikkee neex na ma lool bëgg naa ci kon woo topp ndigalu Sëriñ Touba moo taxoon mu wooñu Sëriñ Touba moo waxoon ne ala kulli xaal coono yi nga xam ne dañ ne ko ci tukki bi bari na lool waaye nag muñ ko rafet moo tax mu ne kon sant yàlla war na ci sama dëkk bii di Touba daana ko juñ ci xasida yu bari ci ay abyaat kon ndigal loolu rek Cheikh Amadou Fadil feddaliwaat tubarkàlla kon wuy sigi na rafet ñu defee ko ni nga xam ne noonu la ko sëñ bi diglee mooy ñëw santale ko borom subhanahu wa taala te lépp nag nekk ci pas-pasu yéene jaamu borom bi subhanahu su ko defee danañ ci am payuk borom bi te loolu rek la sëñ ba bëgg ci ñun kon daal dafa mel ne loolu ñu ngi ñaan yàlla na yàlla defal ñu ko ci ñu am ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa ñun ñi nga xam ne ñooy gàttandu gan ñi ak gan ñi nga xam ne
ñooy ñëw ci dëkk bi lépp nekk rek jaamu borom bi subhanahu wa taala kon sëñ Habib ñu ngi lay sant bu baax a baax waxtaan yi am na solo diggal nañ baat bi bu baax a baax muy baatu aqida di sant baax ci sëñ Maam Malick Ndiaye mi nga xam ne moo ñu nekkal ci wàllu caméra bi ñu ngi koy sant baax di ko gërëm kon di sant mbokk yi nga xam te ñu ngi bàyyi xel waxtaan yu ñëpp rek wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh